da nga ko war a yokk a jom mais waroo ko xas ndax xas baaxul doomu aadama nu xasee waaw loolu laa am su lu may wax. waaw ban yëg nga am démb Sénégal ñoo bëri jël li nga xam ne mooy tournoi CEDEAO Sénégal jëlaat ko ban yëg nga ci am. waaw am kontaan rek man yëguma ko woon sax dafa fekkoon ma voyagé bu ndaw loolu moo tax mais bu ma ko yëgoon damay ñëw ndax man Sénégal lépp loo xamante Sénégal da koy def man dama si xar sama tàng tubay ndax man Sénégalais la dama diiñ man Sénégal je suis sénégalais lépp lu Sénégal jàpp ma dama si dugal sama loxo ndax man du ma naar quoi man Sénégalais laa du ma américain tamit Sénégalais laa kon Sénégal dañu war a boole xoole ñu tàppe ko defar mu baax du nuyul ministre Matar Ba encore une fois du nuyul Diawana Bari du nuyu waa Tëngéej ñëpp di leen gërëm di leen sant waaw. mais si nga lamb am na changement jamono ji. waaw lamb am na changement. Macky Sall nag moo war a jàpp si lamb bu baax man li may samay wax du neex. dëgg la Macky Sall moom la yàlla teg ci kaw moom moo war a soutenir lamb balaa lamba dee ndax lamba lu nu am tey lamba moo ñu ko may. dañoo bokk ci lamba bu ñu jógee suñu ñëpp jóg lébu yi ñëpp jóg. kon Macky ñu ngi koy ñaan en tant que suñu président gisante nañ New York wax nañ si waxi lamb kon na gën a jàppale lamb ndax nun lamb mooy suñu culture nun fu ñu mën a dem bàyyi lamba lañ am nuñ amuñu leen lu dul lamba nun duñ xarab lamba tey lamba moo tax ñuy sol ay yëre yu rafet di am ay oto wala di am kër n'est-ce pas jigéen bu nu nobee ba xam nu lamba moo tax am jabar yu rafet yaa may dégg kon lamba dañ koy delloo njukkal nanu Macky Sall suñu président jàppale lamba développé ndax jeunesse bi nekk suñu ginnaaw moo tax waaw